أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تالاه kon ñu fas yéene leeral téereb Cheikh Ahmad Bamba boobu yi ñuy tuddee laysal birru xasida la koo xam ne daf ko tënke ayeb alquran bi wax laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi ca baqara boo demee ci riwaaya yeneen yi ñuy jàng laysal birra aay boobu yi nga xam dafa xaw a gudd moom la tënke xasida gi aay bi nag dafa xaw a gudd tuuti moo tax xasida gi dana xaw a gudd tuuti ndax araf bu ne bayit rek la ci jël maanaam bayit wu ne laysal birru doon day jël lag yi def ci bayit jël yaa gi def ci bayit jël siin gi def ci bayit noonu la koy def ba mu jeex kon fii la tàmbale lii nag mooy aaya bi laysal birru la tàmbale ba ci muttaqun bi loolu mooy aaya bi xasida gi moom fii la tàmbale lillahi hamdi ma shukrin abada musalliyan ala nabii ahmada mu ne laysal birru déet muy ak mbaax an tuwalloo ci ngeeni jubale wujuhakum seeni xarkanam qibalal mashriqi fa féete penku wal maghribi ak fa féete sow nee na bul jàpp ne ak mbaax daal wala bu leen jàpp ne loolu mi ngi doon wax yahudi ak nasaraan yi bu leen jàpp ne jublu penku wala jublu soowu loolu moo di ak mbaax gi yàlla gërëm waaw loolu yi ngeen di werante noonu yi yahudi yi jëm fee yahudi yi jëm fee nasaraan yi jëm fee kenn ku ne naan fa ma jëm a baax te lañuy def teguñ ko ci benn ndigal nee na suñu borom wax ne bu leen jàpp ne loolu mooy ak mbaax waaw loolu ngeen nekk noonu di ci werante bu leen jàpp ne mooy ak mbaax mu mel ne kon dañ nañ ko laaj lan mooy kon ak mbaax aw yiw mooy lan mu ne walakinal birru waaye ak mbaax man mooy ka nga xam ne amana gëm na billaahi ci yàlla ak mbaax kat mooy d'abord ki nga xam ne dafa gëm yàlla ak meloom ya ca aju boo fa nekkee di jublu penkook soowu te yow gëmoo yàlla sa jublu penkook soowu boobee ca yahudi ak nasaraan ya amul benn njariñ kon d'abord na nga gëm yàlla gëm ko nañ ko war a gëmee nag gëm ne yàlla kenn la yàlla ku am la ku tàmbalewul fenn la ku yemut fenn la ku wuteeg mbindeef yi la kuy gis la kuy dégg la ku am kàttan la ku am namel yooyu yëpp nga gëm ko benn boo ci wàcc rek gëm nga day des comme ñoom niñ koy defee wal yawmi ak bis ba al axiri ba ji mujj nga gëm it bis penc waaw bokk na ci ak mbaax gannaaw boo gëmee yàlla nga gëm al yawmul axir mooy yawmal xiyaam ak la fay xew yépp nga gëm ko buñ ne laa sunu borom day dekkil jaam ñi nga gëm ko dana leen dajale na nga gëm ko dana leen régler kenn ku ne la nga defoon ci lu baax mu fay la ko la nga defoon ci sawaan mu fay la ko nga gëm ko ku defoon lu baax àjjana nga jëm nga gëm ko ku defoon lu ab sawaan sawara la jëm nga gëm ko yooyee jéggi siraat am na yooyu yëpp nga gëm ko bul jàpp ne ay léeb ak lippoon rek la loolu bokk na ci ak baax wal malaikati ak malaaka yi nga gëm leen gëm ne ndawi suñu borom la suñu borom moo leen bind defal leen ay jagle waaye dénk leen ay service ñu nekk ci service yi yàlla duñ ay doomam comme ni ko ñeneen ñi gëme wala ay maanaa ñoo xam ne daal dañoo nekk comme ay yàlla déedéet duñ yàlla ay mbindeef lañ yàlla mooy yàlla waaw
wala def leen ay jigéen ñu nekk ay soxnaam déedéet wa ja'alul malaa'ikata allaziina hum inda rahmaani inaasa am ñu jàng ibaadu rahmaani inaasa def malaaka yi ñu nekk ay jigéen déedéet bu ko defee nga ne ñooy soxna yàlla loolu ëpp naa def kon bokk na ci ak mbaax nga gëm malaaka yi waaye bul def ne ñooñu nga xam ne moom wa ja'alul malaa'ikata allaziina hum inda rahmaani inaasa ñu def leen ay jigéen déedéet wal kitaab yi ak téere bi bokk na ci ak mbaax alquran nga gëm ko lépp li nga xam ne mooy ngi ci alquran it nga gëm ko maanaam kon da ngay gëm alquran mboolem li nekk ci alquran it nga gëm ko gëm ne wax yàlla la doo gëm lee bàyyi le waaye it ak yeneen téere yi wàcc woon yépp yi danga ko war a gëm loolu dafa bokk ci ak baax wan nabiyiin ak yonente yi nee na bokk na ci ak mbaax nga gëm yonente yi yàlla yónni woon yonente yi nga xam ne suñu borom moo leen yónni woon yépp la dale ci aadam ba ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga gëm ñoom ñépp waaw kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi daan ne nag laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli dañuy gëm yàlla gëm ay malaayikaam gëm ay téeréem moom yàlla gëm ay yonenteem te duñ teqale kenn ca yonente naan dañuy gëm ki bàyyi ki wa aatal maala wala nga ne wa aatate mu dikke al maala alal ja ala xubbihi ànd akuk soppam zawil qurba waroomi jege ñaale ya waroomi jege ya wal yataama ak jirim ya wal masakina ak way ñàkk ya wabna sabili ak doomi yoon ay ku tumranke wasaa'ilina ak way laaj ya wa fir riqaabi ak ci goreel jaam bokk na ci ak baax koo xam ne day joxe alalam ànd ak joxe googee mu koy joxe mu nekk lu ko neex lum sopp xër ca waaye bu mu nekk loo xam ne ak joxe ngistal la wala ñàkk sañ bañ la wala yu demee noonu waaw buy joxe na joxe alal joo xam ne bëgg na ko joo am solo la moom bëgg na ko joxe gam koy joxe it na ca xolam ànd mu bëgg ko mu neex ko ñan la koy jox ñi nga xam ne ay mbokkam yu ko jege lañ te aajowoo ko ñan la koy jox miskin yi maanaam jirim yi alyataame mooy al jirim moo ko xam dafa waaye ñàkk waajur wu góor te masooragut kooku mën nay tumuraanke dafa bokk ci ak mbaax ngay dimbali ñu mel noonu wal masaakin ak ñu ñàkk ñi nga xam ne am nañ seen loxo jur seen gannaaw dafa bokk ci ak baax sa alal nga ciy gestu ñooñu ak ibnu sabil moom lañu wax alxarib kii moom da doon tukki ba wàcc ci dëkk bi xamu fi kenn xamu ko fi te it taga témbe na waaw mënta yorut lu ko jàllale ab yóbbalam jeex na kooku nga jàppale ko ba tey dafa bokk ci ak baax wasaa'iliin ak way laaj yi kuy laaj te aajo woo it nga jox ko ak wa fi riqaab ak ci goreel jaam ba jaam di am ngay joxe sa alal ngir mu gore comme li Abubakar defoon ci Bilaal loolu dafa bokk ci ak mbaax wa aqaama te muy taxawal assalaata julli te muy taxawal julli bokk na ci ak baax ngay taxawal julli maanaam di julli juróom wa aata te muy joxe azaka bokk na ci ak baax joxe azaka ndax ñii nii liñ leen di jox mën na nekk asaka mën na nekk it
ab sarax waaw li ngay jox say jegeñaale wala ñi nga xam ne ay miskin lañ wala yataama mooy ay jirim wala doxandeem wala goreel jaam yooyu yëpp mën na nekk asaka waaye it mën na nekk ab sarax wal muufuuna ak way matale ya bi ahdihim ca seen kóllëre ya isa ahadoo neem fasante nañu kenn kóllëre bokk na ci ak mbaax ñi nga xam ne bu ñu fasee kóllëre ak kenn wala ñu fas kóllëre ak yàlla kóllëre googee dañ koy sàmm matale ko ñoom duñ fecci kóllëre duñ wor moo xam kóllëre ga dañ ko kóllëranteeg yàlla wala ñu kóllërante ko ak seen moroomu jàmm dañ koy matale loolu bokk na ci ak baax wasaabiriina ak way muñ ya fil ba'saa yi ci ak ñàkk wa daraay ak lor waxiinal ba'si ak ci waxtu aywa maanaam waxtu xeex ka bokk na ci ak baax ñi nga xam ne bu leen yàlla tegee ak ñàkk ay jafe-jafe dañuy muñ xam ne lii yàlla leen ko teg te it lu baax dong la ci jublu moo tax mu teg leen ko te la tax mu teg leen ko bis bu jeexee dana ko tekki ñu gëm ko muñ ko loolu dafa bokk ci ak baax wala ñi nga xam ne suñu borom daf leen a teg lor ak dara lor wala ay tawat nga gëm ni suñu borom moo la ko teg dafa am lu tax mu teg la ko loolee tax mu teg la ko saa yu jeexee dana ko teg nga gëme ko noonu te muñ loolu bokk na ci ak mbaax ak ñi nga xam ne bu waxtu wu metti ñëwee duñ daw bu yonent bi wootee ñu dem di xare yi bu xare ba tàngee du tax ñu daw waaye dañuy muñ jàmmarloog noon ya dégg nga jamonoy tartar du ñëw bañ xaddi kon gis nga ne ak mbaax yombul ak mbaax kat du la yahud yi nasaraan yi def nekk fee di werante ci penkook soowu waaw ñee jublu soowu ñee jublu penku demee ca yahud yi ñuy jublu masriq boo demee ca nasaraan yi jublu maghrib du loolu mooy ak mbaax de ak mbaax muy gëm yàlla gëm bis penc gëm malaaka yi gëm téere bi alquran gëm yonente yi di joxe sa alal di jox sa alal ñi nga xam ne dañu say jege ñaale la ñu ko soxla say ay jirim yu ko soxla ay miskin way ñàkk di ko jox ku ab doxandeem bu tumuranke di ko jox aji laaj di ca goreel jaam di ca dimbale di taxawal julli di joxe asaka di matale kóllëre di muñ ci bu naqaree bu feebar amee bu xeex amee yii yépp boole ko mooy ak mbaax moo tax mu ne ulaayka ñoo ñii def lii allazina mooy gaa yi nga xam ne sadaqu dëggal nañ ñii daal ñooy ñi nga xam ne dëggal nañ mooy ñoo ñi mu wax léegi wa ulaayka ñoo ñi it mu waxoon hum ñoom almuttaqoon ñooy way ragal yàlla ya ñii daal mooy ñi nga xam ne ñoo dëggal waaye it ñooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla kon aay bi foofu la yem boo defee nag xasida gi fii la tàmbalee lillahi hamdi waaye xam naa dañu taxaw ci aay bi ba beneen yoon boo defee ñu ñëw tàmbalee xasida bi ndax aay bi dafa xaw a gudd kon ñuy jox dig daje ci beneen yoon insha allah